xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD journaliste bii di Aïssata Diop Fall di xaritu journaliste bi ñu dippee Cheikh Yérim Seck ginnaaw ba kookee di Cheikh Yérim Seck génnee daal di àddu jëmale ko ci seen dossier xarit buñ daal di bokk te muy Lat Diop kii di Aïssata Diop Fall daal dina ko ci yekk lu mel ni xeme ci li ni mel kii di Cheikh Yérim Seck dafa génnoon daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Lat Diop lu sabab ba tey ñu daal di koy téye ci kaso bi bàyyeekoo kowul ci aku plainte buñ tegoon ci ndoddam waaye moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn rapport bu ko indexé te ne li ni mel moom moo sabab ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw nag ba Cheikh Yérim Seck yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Aïssata Diop Fall ne moom ci wàllu boppam moom moo soli daalam daal di dem ba ca kaso ba ca rëbës daal di déglul audio boobee kii di Lat Diop ne si li ni mel nag kookee di Lat Diop da koo daal di tontu que ne kii di Cheikh Yérim Seck daa foog ne moom dafa daal di dee ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi nee nag na daal di wax kookee di Cheikh Yérim Seck daal di wax Sénégal yëpp di ko daal di dégg que ne kii di Cheikh Yérim Seck ginnaaw ba fi yaayam feebare woon ba àggoon ci benn stade bu critique ne ñoom ñaar am na fuñ jaaroon nee nag jarul muy dugg ci détails yi waaye ne Sénégalais yëpp daal di xam que ne kookee aku purux la du gërëm ñam yi daaw waaye tamit kii di Aïssata Diop Fall yamul ci li nga xam ne moom la ko Lat Diop wax la woon mu daal di wax waaye da cee daal di yokk ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Cheikh Yérim Seck daa foog ne ba tey ci année 2000 yi lañ daal di nekk ci réewu Sénégal di année yi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko wegoon lu mu waxoon rek ñëpp ne gongo ne kii di Cheikh Yérim Seck na daal di xam que ne léegi ñu ëpp ci Sénégalais yi buy wax dañ naan daw si leen seetaan ki nga xam ne lu muy wax suba ba ngoon dara du ci daal di dëgg ne kii di Cheikh Yérim Seck amatul benn crédibilité ci bëtu Sénégalais yi te ne nag kookee di Cheikh Yérim Seck moom rek ci réewu Sénégal moom moo yëgul que ne aura bu mu amoon crédibilité bu mu amoon ñàkk na ko bu yàgg kii di Aïssata Diop Fall daal di woyal ne jàppe woon na Cheikh Yérim Seck comme xarit waaye ne li ni mel daal dinay dakk ndax ne moom du mën a am xarit boo xam ne day continuer di ŋàññ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon defal démb li ni mel day firndeel que ne kii di Cheikh Yérim Seck du nit ku baax waaye tamit akum ngandam naa fekk la te moom ne bàyyi na ko bëggatul ñu seq benn relation lu des ci àdduna bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.